li écrivain bu mag ba wax rek man banal madrasata akhlaq sijin ku tabax école rek teñ nga kasso mu melni monsieur le maire nek maire commune bu ndoyen tay def acte bu reuy ñew fi ngir lan def indi soutien ci daara ji nak kan moko xam nga ne serigne abdou lim mana fayé jeunesse bi munta jël kenn ku ne mu dila jox 1000 francs munta jël xalé yi kenn ku ne mu lay jox 500 lim man rek mu ubbi wat li nga xane ci mamam lako donné muy daara alquran man len ci rendre service ni and ak mom ñu duggal ci xalé yi jang parce que lolu moy ciirem lolu la yow motax mu publier na daara ji lay fayé ñimaandal manon nako def ci bopam wala mu xol fenen fum ko def monsieur le maire de ndoyen nak ñew def acte bo xamanteni senegal gep lako defal aduna bepp lako defal kep ko xamanteni yor nga institution tay ji indal dugal len la geew lolou nak da ci dañ ci rafetlu taxawayam mom monsieur le maire modou ndoy waye nak li tax president de la republique jël ko denk ko mustapha diop djumul parce que xamna jambaram xamna taxawayam xamna gor gor lom ñi ngi wax man damay interpeller le président de la république son excellence président Macky Sall ki bu ko joxe ndomba tank wëccu ko parce que région bi trois départements yépp téena ko ci loxom fu ci jeune wote dana ci duwal alal fu mu déggé ben jeune bo xamné am nga yitté dana ñëw joxé ci lamu man te kat xam nga lan la ko défé bu gisé na bëgg nga président rek yaangi taxaw président yaangi ñaanal président dana ñëw xamna né papa sellal mo jëk dalal ci marabu yi nekk fi ci région bi mo fi jëk dalal président Macky Sall lolu tax mu né ki kon dafa bëgg président Macky Sall dama ñëw parce que man lér na mo man bambadien ci lolu mala wax motax mu né dé ñëw indi soutien kon ñi wax Moustapha Diop mom mi nga xamanteni moy jambaari président Macky Sall ta man dara na wax président Macky Sall na jox ki poste dul fi nek diko rayal ak diko laq nako jox poste jang na développement collectivité locale la jang amna diplôme jang na fi gaay jangé universitaire la maire la te kat dolé bopam lay démé nako président jox poste mu liggéey avant ñi commencer d'abord dañuy nuyu ñi xamna ñoo ñu dal fi moy mam abdou mbaye sallal mu and ak délégation ñu fekk fi cheikh bamba dieng ñom mansour mbaye ak ñu fekk ñep di jël nuyo bu wax leen ko ñu jël tégal ñuko ci monsieur le maire de la commune de Louga muy suñu xarit di suñu natango di suñu roy way muy jambaru président de la république di jambaru jambour di le ministre Moustapha Diop ñu diko nuyu bu baax diko gëreum aussi ci geste bi xamne defon nako bi lekk lak bi xamne amana fele ci commune bu ndoyen président de la république yëkëti 3 millions jox ko mu def délégation ñew joxñuko ci tour président de la république lolu aussi dañ ko ci sante diko ci gëreum baax diko sante aussi ci liggey yu xamne mi ngi koy defal président fi ci région bi ak fi ci dëkk bi di wax rek na comme niñ ko waxe dañ fay ñew tay di ënd ben soutien ci mam abdou mbaye sellal ci institut islamique bi xamne dako bëgg dako taxawul fi ci louga yaakar na ne mam abdou mbaye surtout mam cheikh mbaye mi ngi taxawal institut islamique yaakar na lolou ko wodeug doona gulet doona ñu bet la dafa nek ci lu ko war dafa jaar ci tank ay mam jaar ci ay tank ay wajuram kon nak biñ ko yegge ñun ci lañ ñew jël engagement na inshallah rabbi de institut bi dañ ci def ci suñu wërsekk xajna mu tut xol mu bari mo tay ñu déplacer ñu indi donc ciment bi ñeu di ko jappelé ci liguey bi taxawal école comme niko cheikh bamba waxé lolu moy nga jappelé sam rew ndax am rew boko jappelé da ngay tambalé ci xalé yi ndax ki da nan la waxuma sam rew fu nu mi mel ëlëk nga na samay xalé tay nuñu mel kon nak jangalé xalé yi xamné ëlëk ñoo wara taxaw rew ñoo wara taxaw gox bi ku taxaw lu melni képp ko dégg dañ ci wara japp mam abdou nak di jambaru xamné ñepp xamné jambaru jambour jambar Moustapha Diop mais jambar président de la république ndax bamba waxnako ci pionio a peril la bok nañu xamna ñoo taxawal affaire fi ci dëkk bi kon nak ñun buñu déggé mu nekk ci lu melni té ñun aussi ñu nekk ndawul président de la république nekk ci région bi di jappelé président rep ñun dañoo wara ñëw taxawuko mais aussi di lancer appel aussi le président de la république aussi mu gën ko jappelé gën ko taxaw ba li mu yëkëti ni xamné da ko défal ndam mais da ko défal président de la république ndax éducation à état ko wara wor kon nak bu privé ñëwé di yëkëti lu melni aussi état da ko wara taxaw té mom dañ ko wara taxaw ndax jambar la man aussi mënuma fay ndaw région de Louga ndax xam nga né at yi passé amna ben forum bo xamne dañ ko waron taxawal ci région moy forum régional te ñent département yi waron ko taxawal forum bo bi ñet département yi taxawé man mi lañ jëlone defon mo don coordonner forum bi te forum bo wax deug yalla ñom ñi dañ ci jappone japp baaxa baax yalla def na mu dem ba un certain moment mu joon ant mom tuti ko ak mu joon ant mais liñ ci waron def lepp def nañ ko ci te yaakar na c'est pas encore trop tard forum bo ba légui meñ nañ ko taxawal
kon nak ndaw yoyu ñun aussi buñ fi nek ci réunion bi nek ndaw yalla def ñu nomu tak ñu nek maire té bok ci maire yi gëna ndaw ci Sénégal bëkk maire yi gëna ndaw ci région de Louga kon nak lolu aussi dañ ci sante le président de la République ndax bobu bi mu jël mandat diñu ko jox mo nañ la nek na ndaw nañ wala mu xol lenen mais xol ci lolu dañu jox mandat bi yalla def ñu dem ba gagner suñu commune nek maire tay nek ci ndaw yi gëna nek yi nek xalé xalé nek maire ci Sénégal ah barnay ciow fan yi nak liko war rek moy xagne jeune yi dañuy dem ba un certain moment ñuy sét ñu xaw sel tout na xagne président de la république dafa mel lu leen xaw faté mais man japp na sax président faté wu leen ndax gestion rew mo déme nonu ndax président aussi a géré un parti mais état lay gérer kon nak aussi képp kum japp na am nga xam xam war nga mëna doxal li ci rew mi rek war na lako mëna denk ak bor bo mëna nek kon nak ñi xam dañu nek ay ndaw ah nek ñu xam né ay pionniers lañ ci parti bi di jappelé président bam nekul dara ba heure bi ah message mais la son excellence de la république le président de la république moy jeune sumu gestu len ndax président change bi moy am appel dafa bari ay jeune cadre dafa bari ay ndaw yo xamné ñu ñëk taxaw parti bi té aussi buñu bëggé parti bi avancer ëlëk mu mëna yagg ci rew mi mëna nek un parti d'avenir aussi jeune yi xamné ñu nek ay jeune cadre am ay jeune politiciens am base ñu aussi président de la wara jappelé ndax ñoo ñoo mëna suxli parti bi a aper man fe dem bam fi 100 ans wala urgence dal comme niñ ko waxe ndax ndaw yi dafa bari ay niveau amna ay cadre amna ay éleveur amna ay paysan ndax sama xarit bi mom mo jité donc baykatou jeune yi xamné dañu nek ci parti bi kon barna ay niveau parti bi président amna nu côté bu nañu mëna japp les jeunes yi amna jeune yi xamné financement lañ soxla amna jeune yi xamné da nga leen accompagner def leen formation amna jeune yi xamné da nga leen wara intégrer ndax déjà def nañ ay formation paré ñu ñaan aussi président Larbe parce que amna ben tag bu nek ci région bi moy la dag de cœur Momar Sarr tag bi lañ ko fay def vraiment pour mana promouvoir l'employabilité des jeunes lolu ñu ngi koy lancer wa yalla buñu dañ bam commencé ñu jox ñu un quota bo xam dañ ci mëna jël jeune yu bari ci nek au niveau de la région parce que bo xolé Louga bari wul ay structure yo xam dañ mëna promouvoir ay emploi jeune yi ta tag bi amna solo mëna employ plus de 1000 jeunes kon nak ñi ngi ñaan li ci président de la république buñu dañ ba tag bobu démarrer vraiment ñu jël le maximum de jeunes au niveau de la région jël ko Linguère jël ko Kayemé jël ko Louga ba jeune yi mëna gis ci tag bobu ni ñi ñëk def moy ñi ngi jalé Sénégal gi yépp Serigne Pape Malick si mi nga xamné mo doon porte-parole Tidiane yi nga xamné ko doon fédéral ko doon bolé la ñu ngi koy jalé la famille Tidiane diko jalé Sénégal yépp diko jalé président de la République diko jalé tous les ministres du Sénégal ba paré benen bi amant tay itam xew bi am moy Serigne Tienaba bi nga xamné Khalifa général Tienaba mom itam deud aduna tay itam muy ñaari tissu yo xamné dafa téggu suñu kaw ñukoy naxarlu diko jalé Khalifa général bi yi nga xamné mo nek Sénégal yépp yalla leen yalla yeeram té xaré la aljana fofu dañ ci duggé rek comme ni nga waxé lolu di rafetlu bu baax suñu frère ndoy ci li nga xamé né acte bi nga xamé né symboliquement def nako defatiko té yag ko def aussi tamit c'est pas la première fois il faut ñu xam ci lolu tamit ndax té mom ku bëgg yow Sénégal gi mu dëkk ba paré ku bëgg yow jeunesse bi la ku bëgg timit commune am ndax li fekkone da koy def ci bin commune Louga rek kon nga né ah ki mais da ko jëk tambalé commune am bi nga xamné mom la jité muy ndoyen muy gars bo xamné nak ku bëgg lu bax la fepp fo xamné ñi ngi fay def lu bax rek mom da ci bëgg duggal loxom té ben poste la yor muy poste commune am kon ku mel nonu ba pare jang nak li nit ñi jang kon ku mel nonu donte bi mu nek maire continue di yow di dem di jang ba yalla def ko mu am ay liyasam yo xamne tay war na mëna nek lu nek war na nek ministre war na nek DG lu ne mëna ko nek te lolu inshallah rabbi day am ndax dañ ci xex bu and ci diko ñaan président de la république diko ñaan ministre yi nga xamne moy ñoo fi nek ci région bi muy Aliou Nguy Ndiaye muy ministre Moustapha Diop tay bo ñëwé ñu ne kat am membre de la paire avant ñoo sañu sam fi parti bi ñoo ñew tay taxawal institut islamique and ko ñoom bamba jagn ñi nga xamne fu ne jang na li ni jang ba pare ñu nekkono yag nekkono warat ba ñew duggal suñu loxo ci développement dekk bi ñew tay ñew jënd terrain bi na dañ koy tabax institut islamique wara def gorona la plan bi sank wara def mbar ci kaw fo xamne fa lay do ngay jang inshallah rabbi def ay nek ci souf gis nga ko ni fi lañu toll tay nga ñew andi lo xamne bi ngay ñew ni ma la ko waxe legi ñi ngi yaangi fekk mosoy ñi ngi liggey
waye téwul 4 sacs ciment wala 5 mo len déssé kon dafa melni yow da nga yegné amna lu xew té waxuñu la dara nga ñew indi ciment bu bari bi yépp ngir rek japp ci participation bi wané né yow lépp lo xamné zone ci mi ngi koy taxawal da nga ci japp kon ku mel nonu noy ñi ngi lay sante dila gërëm dila ñaanal aussi tamit yalla défal la jamm défal la sutura ba li nga man mu gëna yok rek gëna jëm kanam ndax xamna né yow mi kët nekaté président Macky Sall rek mo la ñor nuy jappalé Macky Sall rek mo la ñor kon sante nañu bu baax gërëm nañu la bu baax ci li acte bi nga xamé né def nga ko ndax fi inshallah rabbi buñu ko inigré wat yalla lay yalla défal jamm kay lolu sax ñi ngi koy jéggelu waron ci wax amna ñeneen ño xamné tamit def nañu né mom ku ci melné Omar Badiane ku ci melné Djibi Diallo chef de cabinet ministre Moustapha Diop mom itam ñew na def lu melni Badiane di tamit du coordinateur mouvement vision républicaine di rakou Marème Badiane mom itam ñew na def lu melni kon dal waye noy mom li mu def dafa sedd suñu xol ñu yef li mom yefu Sénégal yef la yefu président la yefu ñepp la ndax yar dafa am solo comme doy wax nako sank président moko waral def waye ñun ñu ngi and ak mom rek ni yaral ko ndaw ñi téel ko dëkk bi ni mu ko bëggé ak ministre Moustapha Diop itam ni mu ko waxé mom itam jot nañu ko dana def comme ni ko ñepp def inshallah rabbi